Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. وهب يرزق يعمل كيري في المفتاح بدي وسخن كي أنا لا في أسئلة عجلة بس ما عندنا حتى كمان كان يسوي جواني توا وحمل يمكن هذا الوراء ودي بس من كنا سواء وادي وهو مشاكل بس ما يجيب سكيف الحسن دي محمد تولي في غمضة سبحان الله قلب مستمع سبحان سامح مسينا وحنا آمين سواء كنا معنا والحمد خدمات وتربية روحية المدرسة الخديمين يشار نيب wala xam naa am bëggoon ñu yeesal laat mbirum taxaw di tur ndox ak deret regal bu dëkk bu dee bu jëkk bi nga xam ne mooy tur ndox mooy saw di taxaw di saw loolu mooy li gën ci budul kekk moo gën bu dee ci sawkaay yi ci nga xam ne moom lañ def ci wanag yi xëy na taxaw dana waxoon naa yàgg ne xaw ma raakol bi dafa gudd raakol bi nag boo toogee day lemu nga xamante ne saw mi kon day des kon ci biir saa boo taxawee mu seeb kon léegi taxaw ba mu seeb ba jax takk istibra boobu ñuy wax istibra seetlu bi ñu ngi ko mën a amee ci taxaw waaye mu ne su ko amee ci tooy boobu loolu lu ma tax xool la lu ma tax seetandal la ndax fekk ci xale yi dañuy wax naan taxaw bi ci kekk njël ba mu dis la waaw loolu dafa ba leeral moom tis gi daal la ñuy bañ soo ci taraq la rek la ñuy bañ waaye nag boo coppalee ba siiw ba noppi boo jógee boo ne tekk la nga yëg ne am na yu dox ci yow waaw loolu kon moom gënut kon taxaw bi soo demee ci Azhar ci wala baa yu mag yi dañuy taxaw di tur ndox kon loolu kon moom leer nañ kon bi ci topp mooy jigéen yu gis deret yasalunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahidi jigéen ji gis deret ji dafa mel ne asib bu ci bu góor gi jaxasoo moom ngóoraam googu day daal di fut yàqu suflis bi ngeen di gis feebar góor boobu ñuy wax li ko waral mooy ko na ca see jigéen bi gis deret ji asib la waaye yàlla dafa liggéeyal foofu muy jaar ci jigéen moom deret ba mu liggéeyal ko noo xamante ne deret ji du ko yàq waaw ni nga gisee am saw wala dem àll ba mu nekkee ci yàq gi duy fa yàq dara waaye saa bu génnee ci biti dafa woon ci lupp ba ab diir dal koy fut noonu la kon moom nit ki góor gi lay lor kon fa fansi loolu ni saa fi naay kon jigéen ñi bu nekkee ci mbërëg na ngeen leen sori sori gi sax ñoo naan mën ngaa foog moom lu diggante ñaari lupp yi misaal xam ne moom deret jàll lañ la ragal loo yow ndax acib la ci yow waaye du dara moo kom sowe ko taxum soweyam ngi ci aada yi jëkkoon ñaan ko jigéen bu gisee mbërëk wala deret bu ko gisee sobe la dog kenn waru ko lekk lu joxe ndax waru ko naan yooyu ay aada yu jumut fenn la xam naa mën naa bokk ci aada yu jëkk lislaam waaye lii moom sobe la sa soo xamante ne ya am soo génnee ci nit noonu nga xam ne dana ko tey julli ba sobe ci tàggoog moom moo rekk la lor ji ci am nag mooy lor ji nga xam ne jigéen ju saggan bu doomam ture ndox wala leneen du ko laabal ci saasa nga gis yaram ci tooy fët kon mi wopp 140 temps gato